ah gars yi Babacar Bongo de lan ne dafa daw ma ne ko Babacar Bongo lan ne fi mu toll nii dafa jël ay bagaasam ba dugg biir Gambie waaw léegi nag Gambien yi il faut ñu defaru bu fekkee Babacar da doon katt ci góor jigéen yi ba amee feebar bii di sida kon gars yi dinoo Gambie fi mu toll nii amatul frontière te wóoratul ndax Gambie mënuñoo jóg tuunu góor jigéen bu dugg Gambie tuun gunu katt ba nga sàppi nga dem Gambie il faut ngeen jël seen mesure seen dëkk bi Gambie il faut ngeen jël ay mesure ci seen dëkk bi mun leen tuun gu génnee Sénégal rek dugg Gambie tuun gu génnee Europe dugg Gambie tuun bu génnee Asia dugg Gambie Amérique tuun gu fa jóge Gambie ngay dugg il faut ngeen defaraat Gambie il faut ngeen toog ngeen waxtaan ak président bi waaw ku jóg dugg Gambie sida bi dana leen jeexal de yéen dèjà bu ngeen sidaawee da ngeen di sonn ndax seeni moyens demeewul noonu Sénégal au moins stade bi mi ngi belli mi ngi rafet tali yi nice na ah dëkk baa ngay am jàmm mais yéen seen situation pays moo doy waar bu ngeen ci boolee sida fu ngeen jëm jóg leen ci seen dëkk bi Gambien yi jóg leen ci seen dëkk bi jóg leen ci seen dëkk bi jóg leen ci seen dëkk bi mais Babacar Bongo moom bu dawee dem Gambie lu muy daw kan la katt bay daw maanaam kan la katt bay daw man loolu laa xamul daa katt Zale Mbaye wala dafa katt kii Zo Balde boo wala Pape Cheikh Diallo la katt kum katt bay daw lu muy daw Babacar Bongo lu muy daw léegi nag gars yi dafa am fu mu bëgg a ñëw bala maa ñëw ci Babacar Bongo damay daal di ñëw rek ci kii Mansour Balde waaw damay daal di ñëw ci Mansour Balde Zale Mbaye ak ki nga xam ne nii moom mooy Dabaax Zale Mbaye bi nu ko jàppee dañu koo déglu wax naa leen ko dañu koo déglu laaj ko ne ko Zale ndax góor jigéen gii nga nekk c'est réel moom Zale Mbaye mu nangu ne moom góor jigéen la waaw mu ne moom góor jigéen la quoi te Zale Mbaye nee na ci kanamu enquêteurs yi moom yàgg naa kattante sans capote maanaam yàgg nañ koo juutal di ko kat sans protect moom Zale Mbaye te ñi ko kat sans protect bëri nañ waaw ñu ne ko Zale kan ak kan moo la kat waaw ñu ne ko Zale kan ak kan moo la kat mu ne Mansour Balde kat na ma ñu ne Mansour Balde kat na la mu ne wii ñu yenu Mansour yóbbu mu ne ko kii encore ku la kat mu ne Dabaax bu Maam Njaay Savon cag-cagu Maam Njaay kat na ma ñu ne fun jëm ak géwal bu gàtt bi yenu Dabaax yóbbu léegi nag ba nu jàppee Dabaax jàpp Mansour Balde li leen njëkk a def mooy yóbbu leen ñu def ay test sida léegi nag ba nu defee test sida résultat yi génn ñu ne ñoom danoo amee feebar bii di sida gars yi nag il faut ñu toog ñu waxtaan quoi man gis nga test sida bii war nañoo xool ndax fiable na am déet parce que sida gi positif yi dafa yomb trop zéro positif rek te ñii nuruwun ko sida il faut ñu xoolaat test yi tamit ndax test yi baax na dëgg ndax test yaa ngi dox quoi parce que man affaire yi fi mu toll nii dafa maa jëlee kaw non wuy ma xam ngeen ne man moom ànduma góor jigéen xam ngeen ko ku sida dañuy téegal ndeyam mais maanaam parce que man sama mag xaw ma alaaji màggat la xaw ma Ibrahima
kenn maa ngi jéggalu ci tur yi may tudd bu dul Ibrahima di alaaji dafa demoon doon xool yaramam ci sànguwe ñu jël deret ji ne ko da ngaa sida te fekk sidaawul mu demaat ci beneen médecin ñu ne ko négatif amoo benn feebaru sida léegi lu erreur yooyu est-ce que du dal docteuru Sénégal yi parce que tamit sida gi yomb na de ah positif rek man loolu moo ma jaaxal quoi ah non wuyu ma damaa bëgg fi mu toll nii buñ jógee ci cas bi neex na lool góor jigéen yi neex na mais test sida bi laa bëgg ñu xoolaat ko maanaam bu jaree bu clinique bi defee test nan jëlaat malade bi ñu yóbbuwaat ko feneen ñu def test ñu comparer ñaar yooyu bu ñu yem ci benn kese parce que zéro positif bi dafa doy waar trop yow ñaar yoon ñett Zale Mbaye sida ñaar yoon ñett Dabakh sida Pape Cheikh Diallo sida Zo Balde sida Magic Seck sida bu yàggee ñu jeex di mais est-ce que test yi réellement fiable na maanaam li muy wane nii test yi ndax réellement daal loolu la quoi ndax loolu lay génnee ah non man non loolu man daf ma xoolal loolu moom wax dëgg yàlla sénégalais yi il faut ñu toog nag ñu waxtaan man xam nga mayu ma góor jigéen ñi dara ñoom ñëpp nañ toj seen defal ndey mais test bi ci lay exister ndax test bii ñuy defal ñoom Mansour Balde ak Zale Mbaye ndax mënuñu ku nu yóbbu rek ñu ne dafa sida ku nu yóbbu rek ñu ne dafa sida mais lan moo tax ñii ñëpp sida te ki nga xam ne moom mooy Pape Birame Bigué da daan katt Pape Cheikh Diallo te amul feebar bi di sida mooy journaliste RTS bi journaliste RTS bi amul feebaru sida ah te ñoom ñëpp sida ah non man moom li ma bëgg xoolal góor jigéen yi ñëpp nan doxaan seen ndey man góor jigéen nan xoolal fu mu jaar du ma fa jaar mais ci li may insister mooy lii laay ñaan procureur di ko ñaan Saliou di ko ñaan nit ñi parce que test yi il faut ñu xoolaat ndax ay erreur amul ci biir man wax naa leen ko nee naa leen sama mag bu ma bokkal ndey ak baay du génn du taxawàllu du dem ci ay jigéen du fréquenter jigéen liggéey la xam wàcc dem na di def analyse sanguine fii ci Europe bi ñu ne ko da ngaa sida mu ne sida man fu may jële feebaru sida man nekkuma kenn du taxawàllu du génn demaat beneen clinique di gën a aay ci Italie def test ñu ne ko amoo benn sida ku la ko wax day fen lépp c'est négatif dara luy wane sida amoo ko mais erreur yooyu noonu ndax munta dal docteur yu Sénégal yi tamit parce que affaire yi moom ku ñëw da ngay sida rek positif rek man de affaire yi moom jaaxal na ma quoi non wuy ma faral lu ma leen de du ma faral góor jigéen mais dama ne zéro positif yi ni mu gaawee nii rapide test tey même pas 1 heure de temps ñu ne sidaana test tey même pas 2 heures de temps ñu ne sidaana test tey même pas 4 heures de temps ñu ne sidaana sida rek ngay dégg sida kese waaw benn nit lañ fi dégg ku amul sida muy journaliste bi ñëpp a sida mais léegi loolu damay laaj ndax test yi fiable na wala maanaam erreur dafa am ci machine bi wala maanaam réellement daal noonu la demee nii la affaire yi tëdd daal waaw kon baax na su fekkee fiable na rek baax na mais ñii moom kenn du leen may dara ndax ay góor jigéen lan Mansour Balde wax naa leen ko ñi dëkk yëmbal yépp xam nañ ne Mansour Balde mii ab góor jigéen la ñépp a ko xam
ñépp xam ne góor jigéen la. Zal Mbaye ab góor jigéen la waaw. Biggi ci góor jigéen yi la bokk. léegi nag danañ am yeneen arrestation waaw arrestation yi ni jàppaat moom dina am. Assane mii mu Mame Ndiaye Savon léegi nga dégg ñu ne jàpp nañ ko ab góor jigéen la. Assane mii di nekk ci palaasu Mame Ndiaye di taxaw ci ginnaawam góor jigéen la danañ ko jàpp léegi bu dul tey di suba. Assane mii bu dul tey di suba mais dinañ ko jàpp léegi Assane mii waaw dernier ñun war a jàppaat laa leen di wan rek. Assane mii dañ koy jàpp waaw Assane dañ koy jàpp. kii tamit bu deful attention dinañ ko jël si Samba Diarra Mbaye bu deful attention moom tamit dinañ ko jàpp waaw ñi ni jàpp bëri nañ de ñi ni jàpp bëri nañ de waaw ñi ni jàpp bëri nañ waaw dama leen di wax rek waaw dama leen di wax rek waaw kii moom moo ma envoyé woon message moom moo lèvre loos su ma gisatee sa message naa toj sa cott ndey wax naa la ko nag dégg nga man du ma sa morom mooy message yaa ngi dégg damay ubbi sa lëfal ndey nga naan ma ça va su ñaaratee naa toj sa cott ndey xam nga vocal naa la tontu la bu ma la déggatee nga ne ma ça va rek naa xar sa tuunu ndey dugal ci ay mbëtt yow laay waxal xaw ma lèvre rose xaw ma lèvre ndey toj sa cott ndey laay def man du ma seen morom dégg nga ça va bu ma ko gisatee sa message yi naa ŋàyyi sa duunu ndey dem sa copperet ba bind fa ça va damay ubbi sa lëfal ndey léegi nga naan ma ça va doomu toj cott ndeyam ji góor jigéen bu bon bi doomu xaj yow yaa gën a doxaan sa ndey ci góor jigéen yi soo ma bindatee ça va sama PV man Adamo ma lekk sa lëfal ndey nii toj sa cott ndey laay def man duma sa morom kii moo katt ndeyam waaye dee leen vérifier seen message yi baax na lool ngeen di vérifier seen tuunu jëkkër yi waaye tamit baax na lool képp kuy góor yàlla di bind turu góor jigéen yi ndax jotuñu laa envoyé message ndax fi mu toll nii ñëpp la ñu wër jot na ma ne vérifier seen tuunu jëkkër yi baax na lool mais vérifier seen message PV yi ndax jotu leen message su góor jigéen tamit c'est très important dee leen vérifier kuy góor yàlla del bind bigi boo nee bigi bind message dara ñëwul nga ne alhamdulillah bind Assane xool bu dara ñëwul nga ne alhamdulillah boo bindee ñu mel ne lèvre na fekk fa ça va wala haay wala ñii tojal seen cott ndey man noonu laa ko doon jàppoo démb de ku nekk ci góor jigéen yi dama laa bind ñëwoo kii rek laa ci bind dugg ci message yi fekk fa ça va mooy dootu ko defati su ma fa gisatee ça va xolli sa tuunu ndey daw ci damay kat sa ndey de waaye lèvre rose bi lu ko dal bu ma fekkatee ça va sama PV bi toj sa cott ndey yaay doomu xaj ah léegi nag kii dafa am benn gel bu ma doon kalaamee moom démb lèvre rose mi gel bi Rima Diallo la tudd Rima nag man lu mu séq ak góor jigéen yi xaw ma ko waaw lu mu séq ak góor jigéen yi moom wax dëgg yàlla waaw lu ma séq ak góor jigéen yi man Rima Diallo mi lu mu séq ak góor jigéen yi nii Rima Diallo mii moo ma doon kalaame ak lèvre rose ne da ko doon saaga ma ne ko Rima loo séq ak góor jigéen yi Rima Diallo foo nekk yow maa ngi live te du yow yaa ne dangaa amoon ak problème ak góor jigéen bii lèvre rose maa ngi ci live bi lu ngeen jotee waaw non am na ñu may bind nag
am na ñu may bind sama message yu bëri wuy ma déglu leen ma gars yi déglu leen ma de am na ñu may bind ay message yu bëri gis naa seeni message ñu bëri ñu ngi naan ma Adama bàyyi li ngay wax ci test yi bàyyi li ngay waxee ndax buñ ko déggee man li ma wax dafa yomb de dama ne faraluma benn góor jigéen dama ne est-ce que test yi c'est fiable parce que ku dem da ngay sida ku dem da ngay sida ni ñuy sida wee yomb na trop te ñoom kenn nuru wu ci ku sida loolu de laa wax mais loolu aw ma ci droit fii du défendre góor jigéen wala dara dama ne test yi dafa xaw a yomb daa yomb trop dafa xaw a gaaw ba pare sida ku ñëw sida te ñoom boo xoolee seen kanam kenn nuru wu ci ku sida lii da laa wax man jot naa ay message yu bari nii ma waxee loolu man ci dëgg rek laay dox man nag li ma jàpp man Adama ma wax leen ko ma wax leen lu ma jàpp baa du ngeen ma mere su ma leen waxee li ma jàpp baa du ngeen ma mere naan Adama mi ngi nii di commencé waat di dëpp carte ak yooyu man ñii du ma leen may dara li ma jàpp mooy police ak gendarmerie danoo nekk ñoom di leen tiital di yàq seen àdduna pour maanaam góor jigéen bi nu nekkee ñu bàyyi ko mais mën naa am amewuñ feebaru sida maanaam ñoom danoo bëgg li nu nekkee ñu xam ne du lu baax ñu génn ci loolu mais mën na am amuñu feebar bi man ci li ma jàpp rek laa wax ci li ma jàpp kese laa wax non man li ma jàpp laa wax de li ma jàpp daal laa wax loolu laa jàpp waaw ndax man seen góor jigéen bii ñu nekk waaw man de loolu laa jàpp waaw wala ma génn foofu génn naa foofu en tout cas daal wuy ba man daal en tout cas feebar bi gars yi ni ni sidaawee yomb na trop gars yi imagine leen ku dem sida xanaa yow tey jii boo yóbboon sa yaay sax wala sa papa day sida ku ñëw dem da ngay sida Zal Mbaye sidaana Dabaax sidaana kii nu mu tuddati Jo Balde sidaana Pape Cheikh Diallo sidaana doomu Massi Seck ji sida Jibril Daraame sida mais bu yàggee ñu ay nit ñoo may woo téléphone neen ma Adama sa liggéey bi baax bi nga nekk bu ko yàq yaa ngi koy bëgg a yàq nag waaw bàyyil police ñu def seen liggéey ak gendarmerie ku ne sida nga kon baax na dootuma ci waxati maa ngi jéggalu di jéggalu ñu may seetaan ñëpp waaw kon ñoom danoo sida waaw sida nan doxaan seen ndey man moom fi mu toll nii man góor jigéen moom du ma ko may dara waaw nit ñi may woo bëri nan waaw ñi may woo bëri nan nee na ma yaa ngi yàq liggéey bi waaw nee nan ma Adama liggéey bi ngay liggéey yaa ngi koy yàq nag waaw yaa ngi koy yàq non man xam nga lan mooy affaire bi maanaam affaire bi moo ma jëlee kaw rek maanaam ku dem rek da ngay am feebar bi maanaam ku dem rek li ñu njëkk a wax mooy da ngaa sida comprendre nga waaw mais may laaj ndax fiable na quoi loolu laay laajte rek ndax maanaam test bi maanaam fiable na nekk na test boo xam ne day baax quoi loolu lay signifier mais doo ci ma ci waxaat léegi foofu génn naa fa ndax sama gars yi woonan ma ñoom TikTok woonan ma ñoom Fernando nee nan ma bul yàq liggéey bi góor jigéen yi nga nekkoon di toj seen lëfal nday baax na mais bu ci boole yeneen mais xam nga nag man samay analyse dafa sori gars yi
maanaam man li may analyse samay analyse dafa yaatu man lu ne lay analyse lu ne fu ne lay xalaate loolu mooy sama problème fu ne lay xalaate fu ne lay analyser loolu mooy sama problème quoi mais ñu dem léegi waaw presque dañoo sida moo tax parce que dañoo sida waaw dañoo sida parce que dañoo sida moo tax ñu wax ko ok nan toj seen cott ndey léegi nag leneen li ma leen di wax mooy góor jigéen yi kii di Pape Cheikh Diallo kii di Djiby Dramé kii di Zal Mbaye kii di kii nu mu tuddati waay Mansour Balde xam nga nan lañ leen war a def dañ leen a war a taal maanaam ñii kenn warul leen a àtte maanaam loi bi ñu war a génne mooy taal góor jigéen yi parce que ñii dañuy yàq société danoo war a taal seen ndey Karim Xurum Xàq nee na ku ko jox Pape Cheikh Diallo mu rendi ko waaye Karim da ay waxam est-ce que jar naa basé wu Karim nee na nan ma ko jox ma rey ko léegi ande Karim wi Karim nee na nan ma ko jox ma rendi leen léegi gis nga ñoom Pape Cheikh Diallo gis nga ñii dañuy yàq société te man li ma jaaxal ba jaaxal ma mooy Pape Cheikh Diallo ñu ngi koy bindal da ngeen di jékki-jékki nag ñu bàyyi ko de ndax ñi ngi bind naan ay Pape Cheikh Diallo dafa feebar ak daa malaat ak lekkul naanul bu lekkul naanul lëfal ndeyam la koy def yow ngay ab góor jigéen yàlla sàkk koy sàkk tuun Pape Cheikh Diallo nga préfère ñu lay buusal say day yow da nga war a ndeyu dee ca prison ba boo lekkul suñ lëfal ndey newu ci yow ku kat sa ndey nga Pape Cheikh Diallo Pape Cheikh Diallo gën a ubbi lëfal ndeyam ci lu yàlla bind fii góor jigéen yi moom ay ñoom Zal Mbaye bettul kenn Mansour Balde Djiby Dramé ku leen gis xam ne ay góor jigéen nga mais yow yaa bett Sénégalais yi Pape Cheikh yow yaa bett Sénégalais yu bëri nga naan da ngaa feebar ak lekkoo naanoo boo lekkoo naanul sunu dëjëw ndey newu ci yow da ngaa war a kat sa ndey dee munoo xaru ku doxaan sa ndey nga yow Pape Cheikh Diallo Pape Cheikh Diallo gën a dëgg ndeyam ci lu yàlla sàkk waaw Pape Cheikh Diallo moom du nit quoi Zal Mbaye xawma Zal Mbaye moom léegi nag dafa am nag fu ma bëgg a visé wu fi ma bëgg a visé wu mooy police laay waxal ak gendarmerie liggéey bi rafet na mais man li ma bëgg ngeen insister ci mooy da ngeen a jàpp Pape Cheikh Diallo te Pape Cheikh Diallo du ko ndaw animateur bu mag la Djiby Dramé waykat bu mag la ca ancien waykat ya ñoom seen dossier ñi leen di katt duñu ay xale ñi leen di katt ay mag lanu ñoom ay homme d'affaires lan amal affaire ñi nekk ci kaw niveau moo leen di katt génne leen dossiers yi ñu teg ndeyam ci taabal ji ñu génnee ponkal yi laa bëgg ñu génn dossier Masik Seck bi Pape Cheikh Diallo bi ak Djiby Dramé nañ ko gën a yaatal ponkal yi leen di katt génn parce que booy yi ndaw yi ay góor jigéen lan dëgg la ama nañ feebaru si daa dëgg la mais Pape Cheikh foog yaakaaruma katt na booy yi kattul ñii ñi muy katt ak ñi koy katt dossier boobu la ñuy ubbi ñëwaat ci booy yi ndax sida gi la ñuy jàpp nii rek ñi sida ñu téye leen mais góor jigéen yi ñi sida nañ wax ñan ñoo leen katt dossier Pape Cheikh Diallo nañ ci gën a yaatal ñu xool kan moo Pape Cheikh ñan ñoo ko doon katt réellement yan ponkal ñoo nekk ci ginnaawam doon ko katt Djiby Dramé yan koy la doon jël réellement bu weesoo Doudou Lamine Dieng parce que ñii dañu kattanteeg ay xale ñii dañu kattanteeg kasaw gi nekk TikTok ñii dañu jox seen tuun yi di ko jox kuy jaayi dara juróomi dara téeméer rek juróomi dara ñett kenn kattu leen ci ñuy jaay dara yi ñi leen di katt ay milliardaire lanu ay millionnaire lanu nan katt ndayam affaire yi ci taabal ji mu génn des na de waaw dama ni dama bëgg waxin déggin la laaj liggéey bi gendarmerie di liggéey maa ngi koy rafetlu di rafetlu Saliou di ko liggéeyam brigade de recherche bu Kër Massar awma seen fay wax naa ko waxati ko mais li ma bëgg mooy ngeen yaatal dossier Pape Cheikh Diallo ndax Pape Cheikh Diallo mënoo jàpp ku tol ne Pape Cheikh Diallo jàpp ku tol ne Djibril Dramé jàpp ku tol ne doomu Masik Seck jii di Sayer te wuru leen a génnee ñoom réellement ñaata nit lan kattanteel ak ñoom loolu leen doon kat ak ñan lan doon fréquenté
par fi ngeen yem nii ci dossier bi rek déedéet d'accord ma parce que dossier Pape Cheikh Diallo dafa war a yaatu. Pape Cheikh du kattanteeg n'importe qui Pape Cheikh bu demee bay jël tuunam gi ñu koy buuxal ay ndeyam du ko buux ci noonu dama leen di wax lu leer. am na ay kilifa yu mag am na ay kàngam yu mag yu nekk ci ginnaaw dossier Pape Cheikh Diallo Djibril Dramé nan katt ndeyam ci taabal ji na génn ñu doog a ñëw ci boy yi na lépp génn. man li ma leen di wax dama koo xam de booy yu ndaw yi ay góor jigéen lan kenn wérante wu ko amee nañ sida kenn wérante wu léegi jàpp yi ni jàpp ni ñi am sida yomb na lool. man li ma bëgg mooy ñu wax ñoom kan ak kan lan kattanteel kan ak kan lan ko séqal ñu jàpp ñëpp ñu indi mais dañuy xool ku xalam dem ne am na sida rek ñu xëcc ko déedéet dañoo bëgg góor jigéen yëpp génn ancien guluwaar yi ndax Pape Cheikh Diallo tuunam gii xam nga ne Pape Cheikh Zal Mbaye roofu ci ay koy ndax xeb na kuy jaay ay dara xeb na kuy jaay juróomi dara téeméer ak ñetti rido bu fekkente ne Mansour Balde kattul Pape Cheikh Diallo parce que Pape Cheikh Diallo xeb na tëyër yi Mansour Balde day ñëw waaw day omb ay sitin wak di defar ay silib munta katt Pape Cheikh bu fekkee da baax ab ceg-ceg la Maam Ndiaye Savon day defar savon yi ba mu jekk jox ko ne ko demal Colobane wala demal Pikine mu jaggi-jaggi taal moto bi dem amul jot bu muy kattee Pape Cheikh ndax Pape Cheikh sax du kattanteeg moom léegi Pape Cheikh ñi koy katt carrément kàngam yu mag yi nekk ci ginnaawam doon ko rof ay koy ñoo war a génn dossier Pape Cheikh moo des ak Djibril Dramé lu bëri du dëgg nan yaatal dossier yi mu génn xale yu ndaw yi baax na loolu di leen jàpp mais dossier Magic Seck bi kenn du ko bàyyi dossier Pape Cheikh Diallo kenn du ko bàyyi dossier Djibril Dramé kenn du ko bàyyi fii amul kumba am ndey amul kumba am baay bu ni katt ndeyam ci taabal ji lépp lu ni doxaan ndeyam ci taabal ji amul nëppal kii bàyyi kee jël kii tel kee amul lu ñuy ndeyi négocier ci góor jigéen na kat na xool na góor jigéen yépp génn na góor jigéen yépp génn na góor jigéen yépp génn waaw man lii laa woote waaw Pape Cheikh nag moom loolu katt ndeyam doyul parce que góor jigéen moom fu mu jaar sax waroo faa jaar waaw léegi nag danoo war a constater maam tey def nga live wax dëgg yàlla félicitation communication bi sax tey tene na baax na mais ngir yàlla ak yonent bi Maam Ndiaye Savon noppalul maam man Adama mii naan la noppalul maa la bëgg de barki Serigne Babacar si Maam Ndiaye Savon ñi naan la Maam Ndiaye daa sës tey day communiquer bu baax bàyyi ko mu wax barki alxuraanul karim buñ jàppee sa jëkkër ji wala nga am ay problème ñoom ñëpp kenn mënu naa laayifal ba wax lu la saf ku dul man mii parce que man maay live nit ñi di ma seetaan may wax ci yow ak di la jàppale ak ñeneen ñi mais ñoom ñi ñëpp dañuy commentaire ñi nga fa gis ñëpp tey ay kaalan doon topp comme niñ koy toppee fii su ma ne laa noppil xam naa li tax ma ne la noppil yow waroo nangu sax di toog sa ñu jàpp góor jigéen nga naan sama xaritu jëkkër la sama jëkkër moo ma ko présenté moo tax ma xam ko moo ko fi indi maam noppil man li ma lay wax dafa leer noppil bu la nit ñi jay naan la maam daa sës demal live demal wax barki Serigne Babacar si boo amee problème doo leen gis billaahi 99 000 personnes yi nekkoon ci live bi yëpp kaa moo leen fa indi ak lu Maam Ndiaye war a réaliser jàpp nañ employé am naka lay waxee ak lu muy waxee loolu rek lañ doon déglu billaahi boo amee problème bu fekkee di nga ci gis kenn yal naa dee doo ci gis kenn ñeneen live fi la ni seetaan ñuy dal sa kaw ñuy tàppati noppil maay wax ak yow noppil maam noppil maam waaw boo toppee commentaire yi ñu naan non maam daa sës yow tuuma daa foor looloo doon leeral tuuma daa foor daa sës lu muy leeral ci tuuma nit ki kay xamal yow yaay kan maam ñëpp xam ne jàmbaar la ñëpp xam ne saykat la ñëpp xam ne liggéeykat la ñëpp xam ne femme ba dant la mais li ñuy waxal Maam Ndiaye Savon moom xam na ne nekkul ci moom kan lay leeralal
kan lay dindil tuuma billaahi ñooñu dañ lay jaay rek xamal yow yaay kan nit ki nga toog jàpp sa bopp lun mën a wax Wally Seck doo déggulum déggul dama ne la yow doo déggulu Wally déggul lépp Wally xam nga la déggul ci Sénégal Wally Seck am na doom bu góor wala doom bu jigéen wasin na lu ne dégg na ko nii rek maam del def nii del def nii baax na dootuma ci waxaat waaw dootuma ci waxaat de dootuma ci waxaat waaw dootuma ci waxaat nag ndax bis dina ñëw ngeen toog ngeen ne Adama waxoon na lii lépp da ngeen toog bis ñëw ngeen ne ma lii lépp Adama waxoon na ko te bu boobaa yéen ñii doon commenter naan ko maam génnal dafa sës ak dafa nangam buy Adama di live di wax ci kaw maam yéenay tàppate yéenay partagé Soko bu dee wax ci maam yéenay live yéenay partagé Kaliphone noonu yéenay partagé yéenay pour nit ñi ñëw moom nag moom c'est trop tard ndax fekk xamul ne woon luñ ko doon waxal démb xamu ko woon tey la koy doog a xam. léegi nag Rima Diallo. waa Ada. woo naa la jotuma la. ah bii dama déconnecté woon. waa ma ne yow góor jigéen bii moom moo lèvre rose loo seq ak moom. Momo. waaw TikTok bi dañu xamante. waaw. daf may woo naan ma lebal ma ay 2000 ay 5000. defal ndànk dangay wax ndànk ñu dégg la. ok defal ndànk. fii fi mu toll nii boo ñëwee sama live loo fi wax day leer ndax àdduna ñooy seetaan. fii amul ay wax lu ni lëmas-lëmaseeg wax yu ni kiyal yaa ngi dégg moom moo lèvre rose mii yow yaa ma message démb di jooy ay jooy yu métti ne ma damaa bëgg nga jàppale ma ne la lu xew nga ne ma góor jigéen bee ma taf di ma saaga ma ne la lu mu lay saaga ak loo séq ak moom mu ne moom daf laa ma samay copain wala dara te gis nga sida gi ci réew mi góor jigéen ñëpp sida nanu te moom mii dañ koy jàpp te buñ ko jàppee mu amee feebaru sida yow nga xam ko complice nga dañ lay tëj ndax yaa xamanteeg moom. waaw léegi loo joteeg Momo lèvre rose ñu ngi lay déglu. Momo dama taal sama live keroog. ah live bi Sadikh mu ngi si maa ngi fa woon mu ñëw. Sadikh man Sadikh rakku maam Ndiaye Saba mu ngi woon. kon Sadikh moom daa xamanteeg Momo mi. xamu ko sama live la yi fekk ma dama doon jaay ma teg ko Momo def ma demande ma jël ko moom sama xarit bi ñu waxaale lèvre rose mu ne sama xarit bi validé sama xarit bi ne ko instant sama web amul xaalis sama xarit boobu Kumba la tudd léegi. nit yi di ma saaga si live bi ne naa ko wàccee mu tëbal live bi Momo dem taali panelam ne kii na ma partagé live bi ma dem Mimi yëg si live bi naan ko kii Momo góor jigéen nga mu ne mbaayam moo ko gënal yaayam ma ne ko man duma ànd ak góor jigéen daf may ñu ne Momo nag ne lan moo tax ma wax loolu fekk lundi bi passé prince daf ma woo ne ma alma 50 000 ma ne ko yor ma mu ne yaayam la bëgg a jëndal saaku ceeb ak dëwlin yaa ngi comprendre. ma ne ko yoruma prince yoonam nekku si prince taf ma di ma saaga naan daf may ay far te man prince musuma koo gis Momo lèvre rose tam musuma koo teg bët ñu may fan yëpp ñu may laay fa di ma saaga ay ndey chaque jour ñu sosal ma te man xawma leen gisuma leen. yow maanaam ban relation nga am ak ñoom lan moo tax ngay xamante góor jigéen bay laay fa teg ñoom man looloo ma jaaxal. ah Momo dañoo si man ne day jaay lèvre rose. waaw léegi bu dee jaar lèvre rose yow li sa yoon ci lèvre rose yi. man moo ñëw si man de taal panelam mais waruma saaga parce que dama ne duma ànd ak góor jigéen ñëpp di ma message di ma woo di ma saaga su may laaj ñu may saaga ba léegi maa ngi nii laay fatuma te ba moom moo démb rek woo na ma téléphone naan ma dinaa nangam tan sanday tant que génnoo baaluñu duma la bàyyi. léegi yéen ñaar di ngeen a mës a gisante. musuma gis Momo musuñoo gisante. mas na laa invité pour kat la. musuma invité xaw ma ko. musuñoo gisante. waaye kii de mënut a katt kenn sax léegi yow xam nga lan laa lay digal. nga bàyyi góor jigéen yi foo gis góor jigéen bolaki ko. dëgg la. sida gi dafa bari nga génn ci ñoom. dëgg la. gis nga buñ la tuddee ci mbirum góor jigéen yi bis boo ñëwee TFM di nga xam ne lépp dëgg la de góor jigéen kenn du ko dooleel. bàyyil góor jigéen yi seen lèvre rose yi ni jaay ak
yow góor jigéen live bu mu nekk waroo faa nekk da nga war a génn. da dëgg la mais moom moo ma ne Rima danga maa neex mais man mosu ñoo gisee su may laaj day ñëw si man di jaay man chaque jour daf may woo naan ma alma 2000 alma 5000 man ko yoruma man damay jaay si TikTok bi donc keroog nag lañ ma saaga ndey ne lan moo tax ma leen ay góor jigéen lañ dañ may boobu ba tey Prince daf may rëkkal di ma live di ma saaga. mais yow kii moomoo mi waxul woon dalaa may far. ñoom ñoo ko sos man xaw ma musuma gis Prince mu ngi Espagne musu ñoo gisante aw ma sax numéro am. Prince moo ne dalaa may far. Prince moo ne dafa maa may far xaw ma far bi damaa tëdd ma musuma gis Prince musuma am numéro Prince jour ba ma woowee lundi la ma woo ne ma damaa bëgg nga àll ma 50 000 ma jëndal sama yaay ceeb ak diwlin ma ne ko yoruma naka te loolu la ma eenal ma ne moom moo du ma ànd ak góor jigéen moom moo taf ma ñu may saaga ay ndey ci réseau yi dama nee nañ tànk ne dañ may sosal lu nekk ñu ma koy waxal. waaw. ok Prince Espagne la ne. Espagne la nekk moom moo may chaque jour moo may live di taf sama photo tas sama photo yi ci réseau yi. ok yow bu ma la gisati ci góor jigéen yi dégg nga. waaw d'accord. muy live muy waxtaan bu ma la fekkatee ci góor jigéen yi moom di nga am problème. d'accord am problème. baax na jërëjëf xéewal. góor jigéen yi léegi ku xaritoog ñoom danoo war a toj sa cottu ndey. muy jigéen muy góor beneen bi ci tegu mooy déglu ma bu baax. lenn dinaa leen ko wax. gis nga jaaykatu diw yi ñu mel ne Mame Ndiaye Savon ñu mel ne Mama Vulgaire kii ànd ak Mama Vulgaire fàttewu ma ko de gaa yaa ngi ci ay tànkam baaba gaa yaa ngi ci ko tànkam maa leen ko wax baaba man du ma waxante de dama ne la ñi ngi ci ay tànkam góor jigéen lam den nag loolu gaa yi ñoo xam waaw mais baaba mii gaa yaa ngi ci ay tànkam waaw wax naa loolu leer nag man du ma waxantu lu ma leen wax rek xam naa ko léegi beneen bi ci tegu mooy maanaam ay zaar yi di jël ñoom di ko teg ci seen ginnaaw ñu leen di jaayal ay Assane ay ñoom Dabaax ay ñoom Zalmay ñu leer na leen ay góor jigéen lañ ñu koy dugal ci seen société ñuy liggéey loolu dafa war a arrêté comme mën a doon muy Mame Ndiaye Savon muy Mama Vulgaire muy Tutu Assu muy Jojo muy comme mën a doon góor jigéen yi ni jël ñu leen di waxal même Fanta Mbub naan leen ñi ngi nii perkaal yaa ngi nii waaw yaa bëri doole ñooñu lan war a jël chef entreprise yi teg leen di Dakar seen ndey lii mooy dindi affaire yi parce que ñoom dañuy promouvoir góor jigéen parce que mënoo jël sa entreprise di fa liggéey jël ay góor jigéen teg leen ci ginnaaw ñoom ñooy diriger ñooy jaay wala ngay wax ñu teg ci ginnaaw di tàccu du dëgg du yoon man ci dëgg lay dox ku ko ci def danoo war a Dakar sa ndey ñoom ñëpp ku fi jëlati ay góor jigéen teg ko sa ginnaaw di jaay mu nekk sa ginnaaw njaay ma siré bii mu fàtt bu ñëpp lan war a dëgg seen ndey lii mooy dëgg ma ne bu ñuy waxtaan dëgg dañuy waxtaan ci dëgg waaw bu ñuy waxtaan dëgg dañuy waxtaan ci dëgg man dëgg moo ma yàq dama ne ñoom ñooy dooleel góor jigéen yi est-ce que yéen a ngi may dégg képp koo xamante si ni day jaay diw wala ngay jaay ay dara wala ngay jaay géej wala ngay jaay lu mën a doon da ngay jël benn góor jigéen mu leer na ne la góor jigéen la nga teg ko sa ginnaaw pour muy safal live bi naan waaw li nga wax kay dëgg la moom daal di tàccu laa ilaaha illallaah moo ngi noonu moo mën ñoom du kat ndeyu góor jigéen yi de ñoom la di jël ci boppam bu ko Mame Ndiaye Savon indee defee Mame Ndiaye la di jël teg bu ko Fanta Mbub defee Fanta Mbub la di jël teg Mama Vulgaire bu ko defee moom la di jël teg chef entreprise yi la di teg di tegal seen ndey ñu bàyyi loolu parce que loolu moo baaxul loolu moom mooy dëgg ci boppam looluy dëgg waaw lii mooy dëgg mooy dëgg ku ciy live jël benn góor jigéen teg ko si ginnaaw muy tàccoo ko yuuxu loolu du dëgg du yoon te mu leer na la ñuy ay góor jigéen Assane mii Mame Ndiaye Savon di teg ci ginnaaw Assane mii gars yi nan waxante dëgg Assane bu ngeen ko xoolee xam ne góor jigéen la Assane a ngi nii yéen Assane du def dara góor di Assane a ngi nii bu ngeen ko xoolee xam ne góor jigéen la Assane a ngi nii ci ginnaaw Mame Ndiaye Savon lay nekk Assane a ngi nii góor jigéen la Assane mii góor jigéen la Assane mii góor jigéen bu mag la waaw léegi nag lii moo war a arrêté nag waaw man ci dëgg rek laay dox lii moo war a arrêté waaw
képp ku nu gisati ngay promouvoir góor jigéen wala di jël góor jigéen di ko teg sa ginnaaw ngay live muy tàccu naan waaw sie ma sa ndeer sie ma sa jàmm sie ma sa jàllaa gi baax waaw ma ne baax yaa ko woote ci réew mi danoo war a xar sa job ndey ñun ku mën a doon nag laa wax Murtada jërëjëf waaw parce que fii la góor jigéen di commencé ak dooleel góor jigéen waaw ñii amee feebaru sida bi nag di ko wàll ay nit ñun loolu la ñuy xeex test yi gars yi génnee ñu ne Mansour Balde dafa am sida Zal Mbaye dafa am sida Dabax dafa am sida Pape Cheikh Diallo dafa am sida Jibril Darame dafa am sida doomu Magic Seck ji dafa am sida te wàllu ko ay xale yu ndaw ci loolu la ñuy xeex maanaam test sida bi moom la ñuy xeex ñun suñu yónnewul ci tuunu Pape Cheikh Diallo tuunu Zal Mbaye suñu yónnewul ci tuunu Zo Balde lijjantiwuñu ko tuunu Jibril Darame suñ dëjëw nday newu ci tuunu Dabaax safur laa sax waaye ñi ñoo kat seen ndey te man ay tur yu sell lan yor góor jigéen yi yéen a doxaan seen ndey rus naa jaar ci kii bi sax ñi ñoo doxaan seen ndey dëgg maanaam ñii xoolal ñii ñun suñ yónnewul ci tun gi ni joxe xam nga lan moo ñu metti sida bi ñu jël di ko paasante muy dugg ci kër yi di dugg ci xale yi wax naa leen ko nag wax naa leen ko réseau expliqué naa leen ko dama leen koy expliqué waat xaaral ma expliqué waat leen lu leer ngeen mën a comprendre ok léegi góor jigéen ñi ni nekk di jàpp dama bëgg leeral benn affaire pour ngeen xam ko ndax lu bari leerul ci nit ñi góor jigéen ñi ni jàpp dama bëgg a leeral benn affaire parce que xam nga lu tax ñu bari ci journaliste yi ñu bari ci ñi nekk ci plateau yi bu ñu jàppee góor jigéen xam nga lan la ñuy wax affaire de Pape Cheikh Diallo cité Zal Mbaye arrêté sur l'affaire de Pape Cheikh Diallo Zo Balde arrêté sur l'affaire de Pape Cheikh Diallo diw a arrêté c'est faux Pape Cheikh Diallo kilifa yi la ko seqal ñii ay xale lañu ñii ci beneen réseau la leen jàppee xam nga kan moom réseau bi Njaay ma siré mii di nekk ci Fanta Mbub il faut ngeen di bàyyi di bind Pape Cheikh Diallo di bind ñii ñoom ñëpp ay góor jigéen la mais dossiers yi duñu benn dossiers yi dama bëgg mu leeral leen duñu benn ñii ñi ngi leen jàppee ci réseau Njaay ma siré mii di ànd ak Fanta Mbub moo doon organiser ay soirée góor jigéen yëngu leen la ko doon defee Njaay ma siré mii ma affiché moo doon organiser ay soirée góor jigéen yëngu leen la ko doon defee xeex moo fa amoon nag benn bis ban jamante fa ay xottu bitel ñu tere leen yëngu leen ñu dem biddiw bi Njaay ma siré mii ci boppam léegi nag soirée lesbienne yi Marème Diallo moo ko doon organiser ñuy kattante seen biir ak di laalante seen biir kii moo yore soirée góor jigéen yi kële moo yore soirée lesbienne yi léegi dafa am nag ñu ci amee sida di ko wàll ay nit dina ñëw ci lesbienne yi ak ay xale yu ndaw léegi ci leen di jàppee réseau bi benn par benn ci leen di arrêté Zal Mbaye ci leen di arrêté nii Mansour Balde ñoom da baax te dinañ arrêté ñeneen ak ñeneen lesbiennes yi dinañ ci ñëw ak ñi Marème Diallo daan yóbbu foofu tamit di leen tëddee lii mooy réseau bi nga xam ne nii moom mooy réseau ñoom Zal Mbaye beeg Zo Balde ñoom da baax réseau boobu mi ngi jógee ci soirée bi nga xam ne Njaay ma siré mii moo ko doon organiser ca yëngu leen di soirée góor jigéen yu bari fa leen génne léegi nag bàyyi leen bu ñu jàppee dara rek ngeen ne l'affaire de Pape Cheikh Diallo góor jigéen la mais il faut ngeen leeral sénégalais yi ne Pape Cheikh Diallo kattantewul ak ñooñu ndax ñooñu moom Pape Cheikh du leen xool Pape Cheikh ñi muy kattanteel nag laa bëgg ñu génnee ñooñu ay kàngam lanu ay muskalaf lan ay ñoom dignité lan ay boroomi tur lan ci réew mi ñu bari ay xaalis lan ci réew mi ñooñu lan war a génnee bàyyi nëppal bi ñii ay xale lanu yëngu leen jàppee soirée yu ndaw yi mais Pape Cheikh Diallo ñi koy katt dëgg ay kilifa lan dossier bi duñ ko bàyyi noonu dossier Pape Cheikh dafa des ak Jibril Darame waaw
merci beaucoup Dame wala waxuma dëgg gars yi xam nga gars yi dañuy bëgg buzz moo tax ñuy bind l'affaire de Pape Cheikh Diallo Zalmayda arrêté l'affaire de Pape Cheikh Diallo Sobalde arrêté sur l'affaire de Pape Cheikh Diallo Dabakh arrêté leer nañ leen ne ñooñu Pape Cheikh kattu leen kattuñu Pape Cheikh duñu Pape Cheikh du seen morom sax ban koy kattaka séq ak moom yooyu góor jigéen la nag Pape Cheikh Diallo mais séqul ak góor jigéen yu ndaw yooyu dara Pape Cheikh kilifa yi lay defanteel góor jigéen yu am xaalis yi milliardaires yi nga xam ne ñi ngi ci gouvernement bi wala ñi ngi ci ministre yi xoolal borom daraja yi lay Pape Cheikh di séqal ñooñu lañ war a génnee katt ndeyu dossiers yi ci taabal ji ak Djibril Dramé ak Masik Seck dossiers yi far ñu ubbiwaat ko dafa des enquête bi dañ koo bëgg a fëlaxee nii rek tëj Pape Cheikh tëj Masik tëj Djibril quitté enquête bi foofu jubli ci boy yi déedéet loolu du am de loolu du am dossier Pape Cheikh dafa yaatu Djibril Dramé dafa yaatu Masik ñooñu ay boromu alal lan dafa yaatu kenn du ko tëj kenn du ko tëjee noonu li war a génn moo bëri mais looluy dëgg merci beaucoup Rubes ñiy mayee cadeau di soutenir live bi merci beaucoup yéen ku leen xool xam ne xeex bi may xeex nii kontaan ngeen ci xam ngeen li ma leen wax gars yi fi mu toll nii dossier Pape Cheikh Diallo dañ koo bëgg a jël fëlëngee ko ñu ne tëj nañ Pape Cheikh atte nañ ko ba pare atte nañ Djibi Dramé atte nañ Masik day yomb parce que ñoom ñi doon seqalanteel ay kilifa lan Pape Cheikh Diallo ku ko xool xam ne TFM munta may oto yu rafet li muy dawal TFM munta maye kër gu rafet bi muy dawal TFM munta maye condition yu baax yu ñu yore ak vie de luxe yu ñu defee benn salaire bu normal kese munu koo maye. léegi nag comme que dañ cee boole woon góor jigéen pour nga joxe sa tuun ñu lay kat mais di ko teg ci condition yoo xamante si nii boo ci paree milliardaire ngay doon te Pape Cheikh ku ko xooloon xam ne bëri na xaalis kon nag am na dossier bi ñu nekk ci ginnaaw ñu war a génn buñ jël affaire bi fëlëngee ko rek tëj Pape Cheikh jaxase si Djibril Dramé ak Masik Seck rek jubli ci boy yi ay Zalmayda ay Sobalde ñooñu ay góor jigéen lan mais góor jigéen yu ndaw lan amee nañ si daa dëgg la feebar nañ dañuy joxe tuut nan doxaan si day ñoom ñëpp mais dossier bi ma gën a bëgg ñu yaatal ci mooy Pape Cheikh Diallo Masik Seck ak Djibril Dramé ndax duñu ay ñu ndaw ci réew mi te ñooñu bu ñu daanoo ay kilifa dañuy daanu ñooñu bu ñu daanoo ay waykat dañuy daanu ñooñu bu daanoo ay taasukat dañuy daanu ñooñu buñ daanoo ay député dañuy daanu ñooñu buy daanoon ay président ba ci ay ex président sax ak ministre mën nañoo daanu xam naa li ma leen di wax dossier bi duñ ko falaxee Pape Cheikh Diallo bi Djibril Dramé bi ak doomu Masik Seck ji ñii danoo war a yaatal dañ cee war a yaatal ñooñu faaw ñu yaatal ci ñooñu mais loolooy dëgg c'est que gars yi ñemewuñ dëgg xam nga man su may xeex góor jigéen nit ñi di ma seetaan damay xeex dëgg li tax 40 000 personnes yii di ma seetaan nañ ma ci lii dafa xam ne Adama nit ku dëggu la ci dëggu lay dox moo tax ngeen may seetaan dëgg gi may dëgg nag moom laay wax nii fii amul ndeyu kumba am ndey amul ndeyu kumba am baay amul cott ndeyu banaa luwe ak banaa kuur ñoo ci yem góor jigéen nga ñiy katt góor jigéen yi nan génn borom alal yi nekk góor jigéen nan génn kilifa yi nekk góor jigéen nan génn sëriñ yi nekk góor jigéen nan génn ministre yi nekk góor jigéen nan génn député yi nekk góor jigéen nan génn ba ci président yi nga xam ne ay góor jigéen lan dañuy pox day nan kat seen day ci dossiers yi mu leer man lii laa bëgg mais nëppal gi day bëgg a bëri ndax semaine ngi nii 3 jours 4 jours maa ngi taaxirlu di dégg ñu yaatal ci dossier Pape Cheikh Diallo naan Pape Cheikh Diallo waxaat na am na keneen ku nu jàpp Pape Cheikh Diallo ñëwaat na nee na lii Pape Cheikh Diallo Masik Seck waxaat na am na kilifa gu nu jàpp Djibril Dramé wax na jàpp nañ benn kii wala ku bëri xaalis ba tey dégguma ko léegi ñu kal ko ci boy yi rek jàpp nañ Zalmayda Mansour Balde ay góor jigéen lan ay dabaax yooyu mais ay góor jigéen yu ndaw la yuy kattante seen biir amee sida amul problème mais li gën a ñor Sénégalais yi mooy dossier Pape Cheikh Diallo bii ñu yaatal ko ci ñi ngi koy ñaan loolu yaatal ci Masik Seck ak Djibril Dramé ndax duñu ay nit ñu ndaw ay artistes yu mag lan animateur boromi daraja la ñuy séqal ay kilifa la ñuy séqal ay boromi milliardaire mën nga nekk député mën nga nekk ministre ñoom la ñuy jëflanteel
ñii duñu jëflante xale yu ndaw yii loolu laa bëgg ñu yaatal ci nag police ak gendarmerie dimbali leen ma enquête bi law dimbali leen ma enquête bi des na. non enquête bi des na waaw léegi nag Pape Cheikh Diallo nag moom dégg naa ñu naan ay lekkul naanul dafay gereef yow tajal sa cott ndey Pape Cheikh góor jigéen wut la sax lekk bu la yàlla jàppee waxuma la lekk ak naan mais yow yaa toj sa cott ndey yow xarul benn yoon kay yow boo xaru woon ñëpp ay kontaan man góor jigéen du ma ko supporté ñoom ñëpp nag ay góor jigéen lan ñëpp lan war a doxaan seen ndey mais xam nga lan lay bañ ci dossier yi kumba am ndey ak kumba am baay maanaam Pape Cheikh mën na tudd benn ministre wala mu tudd benn ancien député wala mu tudd ku siiw ci réew mi wala mu tudd milliardaire bu mag ne moom da ko doon tëdd doon nañ séq gars yi nëppal dëpp ci carte gi toog ci duñ yaatal duñ def dara ci dossier bi kal ko ci boy yi rek naan Zo Balde wax naag Zal Mbaye wax naag loolu lépp baax na mais ñee ma gën a intéressé man moom ñëlee ma gën a intéressé man mii ñoom Pape Cheikh Diallo Djibril Dramé ak Masik Seck doomam jooju ñoo ma gën a intéressé parce que ñooñu bu nu daanee foo gis ndaanaan bu daanu rek ay ponkal yu nekk ci ginnaawam yépp dañuy doxaan si ndey bu enquête bi jaaree yoon foo gis ndaanaan bu mag bu nu daaneel dinañ daaneel ponkal yu bari man fee moo ma gën a ñor fële moo ma gën a ñor man waaw fële moo ma gën a ñor waaw police ak gendarmerie nag waaw seen liggéey rafet na man sax maa ngi jéggalu ci li ma doon wax sànq ndax bu ma waxee loolu mën naa tàyyelloo gars yi mu mel ne damay saboté xeex bi mu mel ne maanaam sax xam nga liggéey bi du ngeen ci sawarati ndax mën naa leen découragé comme ni ma doon wax sànq naan test yi gaaw naa test yi nangam na loolu boo ko waxee sax man nga nuru kuy défendre góor jigéen ñi wala ku leen di jàppale te ñii jëruñoo jàppale kuy toj seen cott ndey lan ñii danoo war a doxaan seen ndey ba àdduna di tukki ñii waruñoo am jàmm ci Sénégal mais xam nga man moom chaque jour damay analyser rek di xool maa ngi jéggalu ci loolu di ko jéggalu police ak gendarmerie gars yi may seetaan loolu moom dootuma ci waxaat sax yéen maanaam bu ngeen bëggee dégg dëgg police ak gendarmerie ku ngeen jàpp ne ci la bokk ku ngeen ne sidaana ku ngeen ne def na yéen ku deful du ngeen ko jàpp ku ngeen wax sidaana rek daa sidaa ku ngeen wax góor jigéen la ku ngeen jàpp yéen du ngeen jàpp nit ci noonu du ngeen ne nit sidaan na ci noonu waaw ku ngeen ne sidaana ku ngeen ne góor jigéen la foofu laa taxawee léegi amatul sax nekk fii naan damay am lu may analyser wu ma job bu ndeyam lu police wax laa wax lu gendarmerie wax laa wax mais nag ñu ngi leen di ñaan léegi ñu ngi leen di ñaan nag waaye dossier Pape Cheikh Diallo bii ngeen gën cee concentré wu parce que dossier Pape Cheikh Diallo mi ngeen daaneel Pape Cheikh ay kilifa la doon jëflanteel maay wax ak yéen barke Serigne Babacar Sy Pape Cheikh fekk na ma France ak benn milliardaire boo xamante si nii bëggumaa tudd turam billaahi wallaahi wa taalaay ba mu taxawee ak moom ba dem moom Pape Cheikh moo le ma est-ce que xam nga kii ma ne kii xaw ma ko booba sama yaay Viviane mi ngi tëgg dama ne la Pape Cheikh Diallo du nekk ak n'importe qui déglu leen ma billaahi wallaahi wa taalaahi ay kilifa lay siqal Pape Cheikh Diallo ay borom mi daraja la xam kon mënu leen a daaneel ku toll ne Pape Cheikh di lëmas dossier bi déedéet ponkal yu bëri danoo war a daanu lii laa bëgg nag man ngeen yaatal ci Pape Cheikh Diallo lu bëri Pape Cheikh tamit yow boo bañee yàgg ci kaso bi wala boo bañee ñuy kat sa ndey ci biir prison bi da ngay gën a développé wax parce que yow tamit waxagoo de li ngay wax nii da ngay raay rek waxagoo jàppaleel police yi nga wax ñu teel laa génne libéré la mais il faut nga wax ponkal yi daanu Pape il faut nga ŋàppi sa gémmiñ wax ak police ak gendarmerie faaw nga wax ndax policiers yi moom ay nit ñu aay lañ
boo gisee maanaam ay dossier Pape Cheikh Diallo Djibril Dramé bi yéex ñu topp boyee parce que boo demee ñoom nangu ñoo wax ndax xam nga pare saa yi da ngay teg Pape bëgg koo daaneel mu ne comme que daanu na ba pare na sàng sutura ñi si des te loolu amu fi ñu bëri si dossier yi boo gisee police di kii dañuy bañ a wax dañuy bañ a wax quoi di bañ di nettaleeg di wax te loolu war naa mën a jeex loolu la quoi dafa war a wax waaw waaw police Kër Massar yi dañ leen sant gërëm leen brigade de recherche bu Kër Massar kontaan ci ñoom waaw fi mu toll nii nag bëgg naa yéegal sama gars yi mais danoo multi hospiti maanaam nit ñi nga xam ne danoo war a yéeg mënuñoo yéeg il faut ñu xaar ba le 25 nit ñi duñ mën a yéeg mais dinaa woo tig jéem a woo Fernando ñu sànni ñaari kàddu ñu doog a ñaanalante nag ba suba di leen wax ne passe bu baax baa ngi nii dégg ngeen fii la rek fii la waaw moom daal fii la rek waaw Mariam Diallo dinañ ñëw ci moom ndax dinañ ñëw ci kaawu lesbienne yi tamit dinañ ñëw ci Mariam Diallo waaw tig daa am kàddu yooyu sànni. waaw maa ngi lay ziar. ñu ngi delloo ziar. ay déglu quoi. bon lu may sànni rek mooy ni nga ko waxee rek de féliciter aussi suñu force de l'ordre yi mooy police ak gendarmerie. ak procureur parce que lii yombul de lii xew nii yombul de. ñëpp xam nañ góor jigéen ñi dañoo bëri doon dañoo puissant. mais soo xoolee procureur ba mu jàppee ba léegi ak commandant gendarmerie. Kër Massar ba mu jàppee ba léegi ba mu jàppee ba léegi bàyyi. waaw Fernand xaaral tig daaneel nga jël rek ndax mënu ma leen a jël ci kii bi moo tax live bi dañ koo bloqué mais da ngeen di wax kàddu rek après ma doog a coupé xaaral tig daaneel nga jël Fernand aja tig ñëwal. commandant bi ak procureur ba ñu jàppee ba léegi bàyyi donc ñun ñoo war a nekk seen ginnaaw comme ni nga ko waxee rek. ñu jàppale leen parce que affaire bi yombul ah. dañ leen ñaan aussi ah ni nga ko waxee sànq mooy dossier Pape Cheikh Diallo bi ak kii mooy kaay level bi Ligue des champions mooy Pape Cheikh Djibril Dramé ak kii Doudou Dieng mooy banquier bi. foofu mooy Ligue des champions dossier boobu dañu war a gën a ubbi nag ñu jàppale dossier boobu mu gën a leer quoi ñu xool ponkal yi si bokk. parce que dossier boobu mooy base bi. c' est très bien que ñuy jàpp ay boy mooy ñi nekk Ligue 2 mooy ñoom Mansour Balde yow ñëpp. waaw mooy nawetaan yi rek. naawataane waaw mais nañ ñëw Ligue des champions quoi ñun Ligue des champions lañ gën a soxla ponkal yi lañ bëgg xam parce que ponkal ñoom ñoo yàq booy ponkal yooyu ñoo yàq booy donc loolu lañ gën a soxla loolu rek lañ wax donc rafet na trop macha allah test yi def yëpp c'est vérifié parce que test VIH sida lu yombal capot man nga sax dem jënd vite fait gars yi defal la ko fii ku ne da ngaa sida jàppal da ngaa sida donc voilà ma bàyyi sama beneen naataango bi ñëw muy Fernando waaw kenn xamul ci lu mu ne de day dugg ak génn rek Fernando maa daa xaw a jàpp. Fernando sànnil ñaari kàddu ñu coupé. allo. waaw ñu ngi lay dégg Sénégal a ngi lay dégg sànnil ñaari kàddu. waaw man li may wax lenn rek la bi ma nuyoo Sénégal maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen sant di leen gërëm si taxawaay bi nga xam ne Sénégalais yi yëpp taxaw nañ ko. man chaque jour li may wax rek sama waxu démb mooy sama waxu tey boo gisee man ma xar sama tànk tubéy fi mu toll nii di kaas ak di wax man feebaru sida bi man fi mu toll nii moo ma jommal. te nit ñi ñëpp Sénégalais yëpp léegi nii rek maa ngi doon wax téléphone ak sama benn xarit léegi nii xaw moo ne sax yéen a ma doon woo affaire sida bi lañ doon waxtaanee fi mu toll nii Sénégal il faut léegi famille yi ñu jóg ci réew mi fi mu toll nii gis nga réew maa ngi yàqu benn façon yàqu boo xam ne billahi wallahi wa taalaahi réew maa ngi yàqu boo xam ne autorités yi jëluñu ko au sérieux mais ci kanam tuuti suñu réew mi léppay yàqu. parce que gis nga feebaru sida bii nii li koy gën a propager maanaam di ko gën a yokk mooy man vraiment maa ngi rafetlu gendarmerie seen liggéey bi maa ngi koy rafetlu mais instant bii nii li ma bëgg gendarmerie yi def ko mooy gis nga ñii nga xam ne nee nañ dañoo am jàngoroy sida moo xam góor jigéen yii ñu jàpp nii muy Zal Mbaye mi ngi si jàpp muy Dabaax mi ngi si jàpp muy Jo Balde mi ngi si jàpp muy Pape Cheikh Diallo mi ngi si jàpp di Djibril Dramé ak ñeneen mais ñooñu ñëpp am na ñu doon tëddee ñooñu ñëpp amoon na ñoo xam ne ñoom jot nañoo laalante mais ñooñu nañ wax ñooñu ñan lañ ñu mën leen a génne ci société bi. buñ leen jàppee ñooñu tamit wax ñoom itam ñan lañ seqal ñu jàpp leen parce que sénégalais yu bari ñu ngi dund ak feebaru sida bi
te xamuñ ne ñoom dañoo sida parce que benn sénégalais nangut a dem defi dépistage vraiment la gendarmerie war nañoo gën a baral seen loxo ba mën a traquer ñi nga xam ne ñoo seen téléphone yi waa gendarmerie ñi ngi moom nañ ubbi téléphone yi ñu xool contact yëpp bu jaree ku ci nekk ñu convoqué la même bu fekkee yow bokkoo ci lobby góor jigéen yi sax mais nañ la convoqué ñu yóbbu la xool ndax amoo jàngoro bi parce que sida nekkul luy loo xam ne luy caaxaan la sida du wér nañ bàyyi naan tubaab bi wutal nañ ay garab yoo xam ne day wér ak nangam dañuy duul. sida non wér moom du wér dañuy calmer kii bi rek. du wér mukk ci àdduna bu la xasee dal. virus bi moom kenn mënu koo dindi. beneen chose bi ma ci bëgg a yokk mooy. moom mooy suus bii nga xam ne mi ngi jóge Espagne beneen bi di jóge Gambie te ñi ko fiy dugal ay sénégalais biir lañ ci réew mi nekk ci réew mi di làqoo ci yeneeni mbir yoo xam ne ci biir réew mi nekk ci ay entreprise yu mag sénégalais yëpp xam leen ñu siiw te li nekk si derrière xaalis boobu ñu yor noonu ba seen siiwaay boobu siiw li ko bokk na ci suus bii ñuy jëlee Espagne di ko dugal biir Sénégal ak di ko jëlee Gambie di ko loolu na ci autorités yi jóg autorités yi jóomul ne am na si ñoo xam ne yëg nañ loolu te xam nañ loolu mooy suus bii xale yi di jëndee ay benn 10 000 francs bu ñu paree dem louer appartement 15 000 wala 30 000 ñu louer fa appartement dem duggandoo fa suus boobu moom la ñuy jox jigéen buñ la ko joxee boo ko naanee ku jigéen ki da ngay dégg mu naan ku góor ki kaay yeggee ma sama kaw lii lu sérieux la de te sénégalais yëpp xam ngeen ko yéen ñëpp xam ngeen ko ngeen ne muut ne patak moom réew maa yi gën a yàqu de billahi wallahi wa taalaahi xale yi jigéen yii nii bari na ci ñu bari ñoo xam ne buñ toogee dañ naan tag ndax suus bi moo garaaw effet bi mu yoree sàngara yorewu ko beneen bu weex bi yorewu ko yamba yorewu ko effet bu garaaw lay def si Fernando moom lañ jàppee ñoom imam mooy yooyu noonu ak ñoom bind mécanicien ba ñuy daje lan lañ jënd ci suus yooyu da parents yi xam nañ ko sénégalais yi xam nañ ko xale yi ñu ngi koy jël nekk ci appartement yi di tëddante sans protéger wu loolu moo waral feebar bu bari bii nii mooy feebar sida bii nii nekk fi mu toll nii sonal sénégalais yi te sénégalais yu baree sida fi mu toll nii te loolu boo ko waxee ñu naan ay yàlla ñu si yàlla musal nangam te mooy réalité bi ñu baree sida kon na sénégalais yi jug ci lii na parents yi jug ci lii na kilifa diine yeeg kilifa aada yi yëpp nañ jug ci lii ñu commencé waat di sensibiliser xale yi jeunesse su Sénégal bii ma gis nii noonu la doon jeunesse boo xam ne jeunesse su intellectuelle lay doon de jeunesse su suus laa fi gis ak jeunesse su sida moom laa fi gis ak góor jigéen parce que lii ñu bàyyi nii bayoo ko mu mel ni dëkk bi dara xewul sida bi bari fees fi dell góor jigéen gi fees fi dell suus bi fees fi dell appartement yi ñuy loué policiers yeeg gendarme yi kenn vérifié wu ko ñu toog nii rek ñun ñëpp croiser les bras billaahi lii di ram nii ca ñag ba la jëm te bu fa xasee ba dugg dana ëppi loxo kon na sénégalais yëpp jugaat encore une fois ñu sensibiliser suñu jeunesse bii ñun suñu wàllu wéy na mais xale yu ndaw yi nga xam ne tey dañoo war a am avenir bu baax nëw leen ñu protéger xale yi jaarale leen ci siraatal mustaqim te bàyyi bayloo bii réew mi li fi nekk lépp ku ko wax billaahi ku ko wax boo moytuwul dañ lay rey li fi nekk lépp kenn mënu koo wax de na sénégalais yi jóg loolu laa bëggoon a wax di wax nag ne waa gendarmerie ñoo ngi leen di encourager di leen ñaanal yàlla suñ borom bi sàmm leen gën leen a baral seen loxo parce que ñii ngeen jàpp nii yemuñu woon ñii seen biir noonu rek noonu de affaire bi yaatu na te gëm naa ne yéen a ngi ci mais gën leen a baral seen loxo ngeen jàpp ñëpp jël leen yóbbu ca kaso ba parce que ñii seen kër nekkul ci société bi seen kër ca kaso ba la parce que ñii amuñu njariñ ci société bi ndax yore feebaru sida xam ne yow yore nga ko ba pare di ko continuer di ko wàll ay nit kooku ab dooméram rek moom mooy def loolu ñu ne déetawaay am ñoo xam ne dañoo yore feebaru sida bi mais xamuñ ne yor nañ feebaru sida bi moo waral ñuy takk ay jabar di ko wàll seen jabar yeeg seen doom yeeg lu nekk ñu leen koy wàll yal nañu yàlla suñ borom bi suturaal musal ñu ci musiba yu bon yi quoi mais vraiment na Sénégal yi yëpp jóg gouvernement bi moom itam dañ ne kell surtout ministre de la santé moom daf ne tekkaaral te lii waroon naa tax yow ministre de la santé kay moom dafa mel ne bopp bi ay daye ci de moom xaw ma nit ñi bu ñu xalaatee xel moom tuun lay xalaat ba tey déggaguma ko dara feebar bu mel nii kay war ngaa génn def communication bu baax.
doomi xaj la ko waa ministre de la santé boobu danaan yëll ak boppam bu rëy boobu noonu man kii xaw ma man lan lañ ko doon jëlee di ko def ministre de la santé yow feebar bu mel nii mel ne comme genre Covid-19 am ci Sénégal ñëpp sida xaaj bi yëpp sida ñuy jàpp ay nit buñ jàppee ñetti nit ñaar ñi sida nañ kenn ci sidaaw doo jël say matuwaay nga def ay communication def ay sensibilisation wax sénégalais yi ne feebar bi kat law na na sénégalais yi génn dem defi dépistage def ay kii xanaa boo fayee tiktokeur yi nii sax boo leen fayee sax ñu defal la ay annonce nga annoncé ne sénégalais yi nañ dem defi ay dépistage mais gouvernement bi dañ ne jël ministre de la justice moom ñi ngi def seen liggéey ñoom waa justice ak armée bi moom muy waa gendarmerie ñi ngi def seen liggéey mais fi mu toll nii ci wàllu santé moom dañ ne jël ne tekk mel ni dëkk bi dara xewu ci loolu nag lu ñu war a jóg la nañu jóg ministre de la santé jógal ci askanu Sénégal gii faluñu la rek nga nekk ci bureau bii nii ci seen bureau yi ak seen clim yu neex yi rek di lekk rek ka naan ak tëdd ko jóg nekk ak seen i njaboot déedéet dañ leen a fal pour ngeen taxawu askanu Sénégal instant yi nag askan bi soxla leen ndimbal mooy feebar bi ku nekk yaa ngi xool sa morom ay bët fi mu toll nii ku nekk yaa ngi xool sa morom ay bët. jóg leen ci lii ngeen alerté. merci beaucoup Fernando kontaan nañu tig maa ngi leen di bàyyi jërë ngeen jëf. jeex na ñooñu sama gars yi la woon ndax mënuñoo yëg ci multi hospital yi dañ koo bloqué loolu moo tax mënu leen ma woon a jël tey nag live bi du gàtt nii damay daal di coupé ndax damaa war a génn dafa am fu ma war a dem mais demee incha allah war a bi naa def benn vidéo léegi ñu partagé ko ndax vidéo moom importance lay doon ngeen partagé ko like ko mu jóg léegi demee incha allah war bi je vous donne rendez-vous ci nouvelle ordre nouvelle affaire TFM dégg nga fii la jaajëf gars yi